أدي أصلي ولتسلم سرمدا على إمام المرسلين أحمدا. kër la jinne yi jaar foofu fekk yonte baa ngi jàng alquran wa is sarafna ilayka nafra min al jinni yastamuna alquran falamma hadaru qaalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qawmin munzirin ba ci ajibu daa yàlla wuyu leen woote yàlla boobu ne ajibu daa yàlla mi ngi doon 174 ajibu daa yàlla 174 téeméer juróom-ñaar fukk ak ñeent hayyun qayyum secret yàlla hayyun qayyum moom tam loolu la 174 nekkul ci téere yi de déglu leen bu baax hayyun qayyum 174 la téeméer e capande jeeɗiɗi e nayi keme ani bii wolole ani naani téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeent moo doon hayyun qayyum boo ci deful alif ak laam te nee na digganteem ak ismullaahil azam nu mu mel ma nettali leen ko xam lu ma dugal ci couloir boobu benn waaye dafa ne bés bu déggee ma wax ci ismullaahil azam rek dana mooy borom jamono bu ma xamoon du ma ko tudd mukk ndax li ma bëgg a askane la man duma kooku déedéet bant poftan saxat bi bëri na waaye du matt du matt waay waaw daf ma bëgg a boole ci matt yi te man duma matt bant poftan du matt bant salaam du matt dafa bëri saxat coow rek kon mu jéggal ma kon hayyul qayyum diggante mag ismula azam doomi mango baa ngi nii kan ma yox kon bàyyi naa ko doomi mango baa ngi nii lan ngay lelli xollit bi ngay lelli lan moo ci tegu ñam bi nga lekk ko lu fa des déedéet xoox bi jërëñagul dara danga koy toj boo ko tojee lan ngay fekk ci biir déedéet du saal bi de déedéet sànke bi ngay fekk ci biir sànke bi soog a duy saal bi nga ji ko mu sax sànke boobu nag waaw ndax mooy saal bi walla mooy xoox bi wax le kon hayyul qayyum mi ngi noonu la 174 la bu amul alif ak laam waaye ajibu daa yàlla 174 la moo tax limaamu lay mahdi yàlla nañ ko yàlla fayal yaa rabbi léegi nag ma wax loo xam ne bu leen dem ngeen defi ko de kon bu leen feeñoo da ngeen di daw de mooy hayyul qayyum du téeméer la ak juróom-ñaar fukk ak ñeent boole ko ñaari allahu hasbunallahu allah wa ni'mal wakiil allahu uluhiya la wakiilu rububiya la allahu haahuut la wakiilu laahuut la dégg nañ ko allahu juróom-benn fukk ak juróom-benn la 66 wakiilun juróom-benn fukk ak juróom-benn la hasbunallahu wa ni'mal wakiil allahu wakiilu boole leen muy 132 di qalbu booleel 132 ak 174 lu mu lay jox 306 du loolu calculer leen ko 306 la lay jox mooy miim yi nekk ci yaasin ñetti téeméeri miim la yore ak juróom-benn miim moo tax yàlla yonent bi tuddee ko qalbul quraan xolli al quraan moo tax même bu nit di sukaraat mu téye dem boo ko jàngee rek mu dem ndeysaan gis naa sama bàjjen salimatu kere ba muy sukaraat sama papa seet si ko ndeysaan xool ko ñoom ñaar ñëpp seen bët taa ki mbokkal ndeeg bàyyi te topp ci moom moo bëgg a dem ni ma dégg ma naan ko abba ñaanal ma yàlla ma yeeweeku waxtu bi jot na sama papa génne sëggal boppam moo ñëw ci néeg bi ma ne ko alhamdulillahi rabbil alamin ne ko soxna si yeeweeku na mu ne ahankay mu ne ko waaye sa tur bi abba man xaw ma ko woon de mu ne sama papa moo ma doon wooyee noonu
daawul jaar sama tur ngir màggal ma abba ci làkk maasina mooy sama papa abba pël dafa jegante ak arab moo tax diina fu mu tasaaroo fii pël yee ko fi yóbbu sëñ Bamba wàllu way juróom ñu ngi jóge mbumba wàllu yaayam ñu ngi jóge gollere ca Fuuta alhaji Malik ca gaaya maam alaaji Abdoulaye Niass ca Jolof kon pël dafa yàgg ci diina saraxule dafa yàgg ci diina yigoo abe mi nawaari nce fulɓe on jaaraama yo Allah juutno balɗe inchallah jërëjëf kon dégg nañ ko kon boo boolee 132 muy xalbu di ñaari allahu wakiilu na ak allahu boo leen boole muy 132 di xalbu nga boole ko 174 mu jox la 306 mooy mii mi nekk ci yaasin moo tax yonte ne yaasin xalbul quran te yemul foofu de yaasin ñett allahu moo ci nekk allahu mooy malikun xaqun mi ngi ci wirdi qaadir boo ko yoree lu fukk di def duñ ko télé yow kenn boo ko defee rek nga mun ko moo tax ñu naan sëriñ bi dafay soppi xaalis soppiwuma xaalis de walla foog ne mig mag laay defuma benn mig mag aka ruusin rek maa ngi wirdi rek turi yàlla bu nekk nga def ci 12400 ba fukki fan nga am 124000 nga waxati yàlla mu bañ wallahi yàlla du buur boobul balaa may dem kër gouverneur wala préfecture wala sous-préfecture wala ci président de la république ma toog sama biir nekk ñaan yàlla may ma te kenn du ma tiiñal bala may toog ci tribune yi naan jàng leen faatiha salaatu faatiha fu ko yàlla di nangoo ci kaw tribune sabar ñu ngi koy dóor jigéen yaa ngi taasu di pàkkar ñi fu ko yàlla di nangoo du ko mos a nangu kon boo leen boolee allahu ñetti yoon moo nekk ci yaasin mu tolloog xaqun mubinun moo tax wirdi bi boo ko téye nga am alal mooy tolloog almaalu ad dunya da nga am alal ba liggéeyal yàlla da nga am àddina tamit ba yaatal diina almaalu ad dunya loolu la doon 198 wallahi wut xaalis warut a tax nit fanaan ba bët set jaamoo yàlla yaa fattaaw yaa razaq yaa fattaaw yaa razaq laa ilaha illallah jarul ngay fanaan ba bët set neel bi tay ni huun mooy boo boole xayul qayyum ajibu daa yàlla ak allahu ñaari yoon boo leen boolee rek ma laa la jox bi tay ni huun mooy ajibu da bi tay ni huun mooy qalbun ñaari allahu bi tay ni huun waaye moytu leen ngeen la ba bi tay ni huun wallahi bi tay ni huun bu leen fa fekkee la ilaha illallah bi tay ni huun mooy ñaari allahu bi tay ni huun am na ku ko bind am na ku ko mokkal waaye boo daggee geenu gaynde gi nga nekk buur waa nan ngay rëccee waa na la ko wax boo daggee geenu gaynde rek ngay buur waaye boo ko daggee nooy muccee loolu war nga koo xam sëriñ si ñu ngi leen di jox ay tur yàlla ngeen di zikkar rek di dof rek dañ koy essayer daf koo donn ci baayam ñemoo koo liggéey mu jox la ko boo ko liggéeyee mu jig la mu soog ko liggéey xale yaa ngi dof rek dañ may àndil ñu dof rek ñetti téeméeri miim ak juróom benn la yaasin am mooy tollu qaxaar yàlla mooy aji not lépp xaaf bi téeméer la haa bi ko xacc juróom la liif bi ko xacc benn la raa bi mu daanoo ñaari téeméer muy ñetti téeméer ak juróom benn mooy qaxaar yàlla not na lépp boo bëggee not lépp da ngay dellu ci ku not lépp dinaa fa jaaral dara nit ñi dinañ foog ne damay gaarawaale déedéet yërmande la dana diis
am na ñu doon naan sëriñ si ay citoyen ordinaire lañu déedéet waxuma sëriñ njallaxaan sëriñ njallaxaan am na comme amul examen nga wut kaala bu rëy rek yoro kursi junni rek naan kay seytaane la dangaa gis rab safaru rab bi la waxuma yooyu de kooku sëriñ njallaxaan la waaye sëriñ dëgg-dëgg nitu yàlla du nitu ordinaire de maa ngi jéggalu gis naa sama wayjur du ma ko di woon nettali gis naa sama wayjur am ku ñu wax keleke jara bàyyi la ci man mi ngi ci biir mbooloo mi góor gi jara seen buntu kër dafa amoon benn dóobaale bu jeng am ku ñuy wax Mamadou Cissé muy baagante nag loxoom di métti guddi muy daw diggante dóobaale gi ak suñu buntu kër ba bët set surga la woon Mamadou Cissé am benn moromam surga bu ñu tuddee picc ne sëriñ bu mu mënoon dara benn yoon ngay daw waaye sëñ mi mënul dara mu wax ko loolu fekk jamonoy lolli la mi ngi liw fi néegu Cheikh Ibrahima bi nekk benn garabu dara koso moo fa nekkoon mu dem di dajale ay gattax ak yooyu pour mu jaaru ndekk jàppale na bopp ñàngoor ci ron ñax bi jàngo gi màtt ko mu ne ni rek mu gis jàngoor mu daw fan demul dispensaire de ci sëriñ bi la jubal te neewoon na sëñ bi mënul dara ba mu demee ci sëñ bi fekk sëñ bi di xéewlu ci suba naan ndox mi ne ko naanal mu fi mu naanee ndox mi ne ca wocc mu ñuul kukk sëñ mi ne ko mënuma wéral loxo buy metti waaye mun naa luggu jaan kon sëriñ ordinaire sëriñ du niti ordinaire déedéet kooku wax la borom nit ñee déggul waxam waaye interprétation bi métti waaye wax na dëgg bu fekkee sëriñ njallaxaan la dugg ci ay politique di xaccoo di xiiroo di ŋaayoo nitu yàlla du def loolu dana am ko wax ne moom miy wax de mi ngi doon xaccoo suuf saañ waaw suuf si ma doon xaccoo saañ sama papa moo ne naa ko tabax def ko résidence tuddee ko bay daaru salaam li duyu fi mawlaana Muhammad Seydil Anam ba fukki at ak ñeent yàlla may ma doole ma bëgg ko def R+2 gan yi di fa dal Touba boo demee résidence am na fa pour gan yu mag yi boo demee Medina Baye résidence am na fa pour gan yu mag yi boo demee Yoof Laayeen boo demee ci kër Thierno Seydou Nourou Tall am na fa kon dëkk bu nekk war na am béréb bu teraanga ñu fay teral nitu teraanga yi bu fekkoon sama waajur waxul wallahi allazi la ilaha illa huwa du ma mus a xàccoo suuf man fi may tëdd lu tuuti la bu ma dee dañuy gas du mot 1 mètre largeur guddaay bi du mot 2 mètres ndax man motuma 2 mètres ñu dugal ma ci suul ma tabaxal ma ko sama doom yi di ma ñaanal ak yéen man du ma xàccoo suuf waaye ku dem nag di yëngal sëriñ njallaxaan la sëriñ dëgg-dëgg déedéet salaamun hiya hatta matla'il fajr rek